vraiment amuñu benn problème mosuma leen atte mosuma leen atte ci dara ñoom sax dañuy toog di ma complot waaw vraiment du dëgg looloo baax te ba ci boo ñëwee fii mas naa ko wax ci benn émission fii boo ñëwee ñoom ñaar ku ci aye sax boo ñëwee pour nga xam ko doo mënuloo du yomb ndax presque dañu jaxase dëgg la ñëpp benn famille waa kër Wally Gueye boo ñëwee fekk ko ci moom ndax moom mooy habillé xale yi moo leen di defar di leen toppatoo du dëgg Wally it nekk magam ju baax joo xam ne ñoom ñaar yàlla da leen a déggal mu suñu am problème jiitu na ko ci kër gi tamit mais bu mu fi ñëwee it moom it dafa aw ci tànki Wally xam ne sëy leen ñor ñuy doxal seen sëy te loolu mooy li leen noppal ndax man ku ma xam ci fulla nga ma xam ndax dama liggéey sama kër takki leen seen kër andi leen dugal leen di leen jox dépense bu mat nag di leen dundal yor bu rafet waaw gêné wu ma kenn dérange wu ma kenn kon jàmm rek fi mën a ne nag sant yàlla ba nga xamee ni ci loolu lanu dox ñu ñëw nag yàlla jagleel ma ñaari soxna yoo xam ñoom ñëpp waa kër Sëñ Tuubaa la man may waa kër Seydi Hadji Malick muy benn ndax man ko xam sama baay Alaaji Birima Mbuub Sëñ Abdou Aziz rek ko ñor ak samay mag ak samay frère Alaaji Yugo nga fële ci notaire di taalibe Cheikh bu mag ñoom Alaaji Séné nga fa ñoom Mukro Samara Alaaji Doudou Gueye ñoom ñëpp a ngi fi ñoom ñëpp ñun foofu la ñuy wuyoo ñu ci ànd ak ñun bu Tiwaawoon xewle dañuy jóg ànd ak ñun gungeen ànd ak seeni peccargo ñoom ay coroygo ñoom Borso ñoom Aram Siin ñoom ñëpp la ñuy àndal ñu ñëw Tiwaawoon bu ñu ñëwee ñu vivre en famille ànd ak suñuy jigéen yéen it ñu leen fay fekk ngeen di nit ñu baax ndax yow ko xam sa baay xam ni baax dëgg yàlla mu xaddam la waaw ku leen fekk xam ni waa kër Seydi Hadji Malick nga xam ne nag loolu la ñuy wuyoo ñu ci sant di ci kontaan moom nag ma koy gërëm bu baax parce que ni ma koy gërëmee mooy dafa ñëw yar la fi wane moom lay doxee artistes yi jayu ko tey lu mu mën di am ci artistes yi moom bu xesee ñëw ci séyam it day dox li muy doxal rek loolu la doon noonu la ko bàyyam yare yàlla def ko bàyyam di intellectuel man mu may ma ko may intellectuel ñu ànd ci cadre boobu ànd di doxe loolu du dëgg boo nu xoolee mag bàyyam nag boo xoolee ñun du nga naan duñu ay géwél waaw ndax ñun dañu jàng liggéey du dëgg yor suñu njaboot ci loolu la ñu xam bàyyam di ku baax man mi bi muy jógee xombal di ñëw di taalibe di ñëw vacances ci bàyyam nag ku baax di sama càmmiñu yaay di ko dimbali ba mu mënagul man mi di ko taxaw yëkkati doomam may ma yëkkatiwaat yeneen doomam jox sama yeneen frère kon bàyyam ñoo ngi koy ñaanal yàlla may ko wër ba mu dellu si waat ci njaboot vraiment loolu laa koy ñaanal di gërëm dabalaam ndeyam aussi di gërëm waa kër gi di gërëm ñëpp di gërëm Wally mi nga xam ne moom la nekk ci kër gi waaw ndax jaaxalul ma daal ñoo ngi ñëw ànd nekk bokk ndey bàyyi di gérer la famille ci jàmm ak salaam loolu nag ma kontaan ci trop looloo tax nag Adji Soda ma tontu la ci loolu ndax man habitué wu ma sax vraiment la télévision mais yow nag tey moom boo xewlee il faut que ma ñëw teew man da ngay sama xarit sax vraiment kontaan ci trop ndax yow xaritu ñëpp nga sama goro nga mais vraiment da nga am ubbeeku ñëpp la bëgg vraiment ni ku baax ñëpp kontaan ci yow waaw di gërëm na aussi it sunu famille yëpp di gërëm ñëpp ndax moom dégg nga boo xewlee ñëpp ñëw taxaw ndax vraiment famille bi dañ ko bëgg ndax nag nga nekk artiste tamit jàpp sa famille du jëkkee bépp nga woy leen ay mbubeen gépp kontaan ci moom képp ku sant mbub rek bëgg na ci moom vraiment waaw loolu rek la jërëjëf loolu mooy jërëjëf kontaan naa barki dee nga ko tudde doom te moom mii jur na doom nga tudde ko aawa bi tegale bu jekkee rek ndab la jiitoo toog kon noonu ma laaj jur jag noonu ma ko tontoo tabarkaal noonu rek la demee jigéen bu mu doon ci àddina sa jëkkër ngay tiitaroo góor gu mu doon ci àddina sa jabar mooy dalal sa xel ñun famille lañu boo xam ne sunu borom kër yi rek ñooy sunu xarit te nit boo seeg moom bëgg ko bëgg ci njaboot gu barkeel faaw nga bëgg ay bokkam tabarkaal macha allah jërëjëf kontaan naa trop neex ngaa dénk may loolu nga wax léegi ni waati waawoon nga waaye waati waawoon ay waa Touba loolu ba question bu rafet la may profité di nuyu waa daayira Sacré-Cœur 3 daayira Serigne Mbaye Sy Mansour
bu Tijaan ba ma fa nekkal daayiratul iman dañuy def sunu conférence sax samedi ak dimanche nga xam ni fi sabilillaay rek la te sama présidente Ajaratu Aminata Thioune jiite ko ak président bi Alaaji Birane Ndaw bu LONASE ñuy woo ñëpp sax na ndax dimanche sax la dimanche yi émission bi génn ci bëccëg bi la ñuy def daayira bi léegi mu am ay ati at mu jot ñu def ko di nuyu nag sama doomu bopp Oumy Mbaye Absa Fall ci Las Palmas tabaarkalla léegi nag nit moom mënta def dara loo xam ne lii ay bokkam duñu ca ne mati bi ma ko woowee dama woo ñun ma dafa génn moom du jënd ànd muy semaine bee tey dama xëy rek daal di waaxu ñëw ci kër gi yow laa dajeel ngay génn ma ne ana mati amañ ci bii dama fenn ma ñëw fekk ko fi ak ñoom wëli ja ñoom ñu wëli géey ñoom ñëmi toog xale ak sooda ma ne ko 2C la bett danoo bëgg a yendoo yow tey seetlu nooy activité koor gi mu ne ma tànt sawar naa ci loolu ndax ci loolu laa dund yooyu laay def ci loolu rek laa nekk ñu kontaan ci nag de yéen ak sooda maama ci ndogu li buy ñëw du tàggoo waaye su dikkee tam nu mu la fa fekkee rek noonu lay àndee yow jox la dépasse yendoo yow ba ngoon Mati Thiam ñu daan la xam ci anniversaire bi nag ma gis defoo ko daaw ji xaw ma da nga doon noppaliku xaw ma da nga koy jëlal te saa yoo ko defee rek saalima ci sànnaar ak yaasi ma daan mooy tayin damay la day mel ni mu war a mel sa bokk yëpp dagg jàpp ci si jëy sa borom kër bu baax bi moo ay bokkam ak wëli sa magi ci kër gi ñëpp jàpp ci na ma anniversaire boobu ñu bari yóbbante ma ko mais man ma yëg ko war cee waxtaan ak yow mati anniversaire boobu sa xel a ngi ci bàyyi ko wala sa xel a ngi ci def ko ak soo ko bëggee def noo ko waajale li olof yi naan alkaati du bàyyi dóor dafa gisul ko tooñ ba mu dóor waaw ndax nit mënoo def dara ba àddina yëpp sopp la ci nga koy bàyyi waaye ni kaset bi jële temps rek noonu laa jëlee anniversaire bi mu jël temps ndax ku nekk xam na ni sama kaset bee def naa ci ñetti anniversaire dëgg la tey nag ma bëggoon bala maa def anniversaire génn waat lu bees samay fan sa kontaan ñi ma bëgg ñëpp am mbégte loolu rek moo tax ma gëj a def anniversaire ma ko doon xaare kaset bi rek waaye ku nekk xam na ni incha allah waaw kaset bu meer pare na presque génn rek moo ci des ñaata kaset la ñaar ma doon def ñaari kaset benn bi lan la waaw traditionnel bi ci des tradi moderne bi ci des tradi moderne waaw bii mooy maam ya nga doon waaw bii mooy jamono ji nga nekk waaw Mati Thiam traditionnel ak tradi moderne lan lañ wute waaw xanaa booy seet ni bee day am rek instrument yoo xamante ni dëkku fi yëfi tubaab la dëkku fi waaw dëkku fi bii nag am instrument yoo xamante ni fi la dëkk moo leen wutale waaw noonu rek moo leen wutale booy woy traditionnel ak booy woy moderne ban nga ci gën a yëg sa bopp waaw mère man bu may woy traditionnel damay àllu sax ndax dama koy yëg dama koy sentir ndax day nekk ci sama biir yaram dama koy yëg di nga dugg ci mbooloo yi woy rek public bi toog nga dugg rek am complexe wala dañ lay piqué waa mère nag man daan naa la dooti seen waaw ndax keroog ba may njëkkee yóbbu Sorano bi ma fa demee nii laa xam ne àdduna daal dafa gudd ndax keroog ba ma njëkkee yóbbu Sorano bi ma solalee garaam bi danga ma ko takkal ci ginnaaw ma taxaw ci biti nga woy ni ma doowal may lox le maire ñimewu ma fii nga ni ma ko na moo jom lii ñu woy loolu daal di loolu bi ma sama jikko giiree na nga woy rek ma yuuxu waaw Ndeye Fall booba nii laa toll booba ma fukki at waaw sama tante Ndeye Fall yal na ko yàlla yërëm mu jooy fi mu toog saal bi ñëpp jaaxle ku ne naan xale bu ndaw bi soo damaa ma indi kan la wallaay kon réccu ma woon loolu tey ma dem ba nekk Sorano kon àddina dafa gudd tàkk loolu rek laa bëggoon studio bii nga ma yóbboo bii nga àndal tey 2STV bi di El Hadj Ndiaye mi nekkee cité bi yaa ngi njëkk a dem studio Vince waaw wëli géey juddu doon bébé waaw ngay woy ba mu yàgg
nga toog di jooy ma ñëw jël daal wax te way def ni noppi ma ne xam nga ni kii bëgg naa awa dali sa lin maa ma sa yóbbu 2STV cité bi yàgg na bu ma masaan aw la bu guddee bu ma la awoo ba pare damay tëdd di nelaw fee wallaay booba sax ma boobu Marème Ndiaye ak El Hadj Ndiaye yi nga fa nekk doom ji di ku ndaw sala bébé su ma woyee ba sonn dem tëdd nelaw bu ma waree woy nga ñëw yeema ni ma yaa war a dugal parce que nii laa toll amu sax 10 ans ma yàgg ci loolu nag di yëg way di ko sentir doon ko namp ko muy sama bëgg-bëgg waaye nag jëm jàll ñu ci jàjj nag nga jàppale ma ci ndax bi ma ciy jàppale xale bu tuuti laa nga forcé ma ci way bu ma la dégloo sax wala nag ma góorgóorlu war a way ndax yow da ngaa mës a bëgg ma way moom rek laa bëgg danga ko doon waaw nga mës a bëgg ma way nag tey nag may way ba àddina yëpp xam ma ci àddina yëpp bëgg ma ci waaye nag sama borom kër lim ma seede léegi gërëm ma man tam dama koy gërëm ndax moom sonnalu ma déedéet bundu xataalu ma déedéet tëju ma néew ma doo way man métier mii may def muy way su ma ci amee tuuti retard moom day xuloog man naan ma bëggoo li ngay def jugal dem defi li ngay def moo ma ci gën a sonn sax te loolu góor gu la koy def bëgg na la ndax tey jii lu ma ci am ci sama bopp laa koy def kon kooku bu lay forcer ci sa métier pour bëgg nga góorgóorlu ci amoo fayam sonn lu ma benn yoon maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér di ñaan yàlla li ma ko yéene ci sama way yàlla na ma ko yàlla may ba ma defal ko ci lépp amiin ak njaboot géeg mboolee mu jullit xam naa ne li ngay woy defoo ci dépasse fayee ci ndox fayee ci courant fayee ci téléphone xulu xaq wala kaanu mu ku ñi may njël la ku ñi may njaboot ku la dimbali mun na dan di séeréer te doon woy saalama ci sànnaar ki yaasin ma daan woy taayin damay ne boo woyee rek mën naa baax ndax de ci jëre sa maam mi ngi fii ci siin bu sunu sa maam ngi ci déeg bi ci laa ñaar dangaa dëkk jajj ak sugeer ak mbuy waaye Fatou Mbuub mi jur dabalaam sa yaay jur ma man mi toog di wax ak yow ak ndey faal ma kumba Fatou Mbuub nekkoon sa mbay kooku di ci jëre maam moom déggul olof ma nga siin boo woyee ndaanaan nga boo woyul ndaanaan nga waaye nag doon ko baax na waaye bëgg ko pratiquer ko loolu dara ëpp ko ci fayda Mati Thiam may am nag tey ndi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñoo moom ñoo ànd dama am sama rakk bu baax sama jarbaat ñu koy wax Matar Ndiaye jarbaat Pape Gueye du Jaara mu baax ci man su ma masaan dem Allemagne ci man lay ne su ñëwee Ndakaaru daf may seet di ma toppatoo bëgg ma ca kaw la may xool maa ngi koy jaale nijaayam te di ko jaale yaayam bu la ci waaw waaw sa jarbaat bi Matar Ndiaye mu xombal xale bu yaru xale bu baax xale bu am pëstéef bi mu fi jógee yàggul dara waaye yàlla miy dogal mu ñibbi Allemagne rek yàlla ñëw ca la ko neex mu wàññeeku waaye ñu ngi ànd ak yaayam ak nijaayam ak waa xombal ñoom Amadou Gueye ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom Pape Gueye du Jaara ak Adama Ndiaye ak Serigne Ndiaye ak bu la ci yaayam waaw ànd ak moom di leen jaale di ko mettitlu fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge bi jaay na bi Moustapha al Karim di jaale ajatu Ndey Jóob Jiili yàlla na ko yàlla may mbax dafa daan teeru teral nu daf na daan sagal daf na daan dimbali liggéey ba rafet boobu wàcc yàlla dogal nag Sénégal gépp ko bokk ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun loo xam ne waa xombale loo xam ni nag doo tàggoog moom te bu ñu demee yaa leen di fekki bu ñu demee ñaanal leen daf jiy baax am na ñoo xam ne ñaanal leen ñaanal sa bopp yal na yàlla yërëm leen léegi nag tabaarkàlla alhamdulilah rabbil aalamiina ndax def na ni yendu bi ci jàmm ba jeex na yaakaar naa ni bu ngeen ko seetaanee di ngeen kontaan yàlla na leen neex may nuyu sama njaboot gi ci bitim réew yëpp nag may mën a jaay ak sooda sama caat ma ak doomam jëg Serigne Saliou ak Serigne Abdou Khadir waa Mati ban woy ngay tàggoona yow sax mën naa laa woy woy dama lay may dama lay may man yow laay woy may naa la sama jaaro bi far yooyu ñoo logay naa boo daat jël ku mag daal gërëm
man de dama màgg gërëm sama yaay man duma xarab soo da mama faal jam jaalo sama ma nga jàjj amet jaalo mi ci ndemeen ma samba ndeene paata biram maane jam jaalo jàjj jam jaalo sugeer